يا سيد الحادي مالك نانا، فنجنا يا خالق الشيطان. سيد الحادي مالك دينيان يالله مسل شيطان، ندخ شيطان يالله موكو بنت موتي مانا مسلم. من كيده وصل بالإيمان. ندخ شيطان دفا باري بيخي waye pexe ma ngi ñaan yalla mussel ñu ci ak lepp lo xam day dog nit ki ci ngam yalla wajawrati sultani wal jirani wa kepp ko xamni da ngay jeng def naka sulul nonu mo xam borom pouvoir nga wala dekkando la sayyid al hadji mari man ci musdu ya rabbana wa lafhati nirani ma ngi ñaan yalla batay mu mussel ñu ci tangayu safara buñ ko sax xam ay kuppam bay xam jëmmi tangayam وكل موطن للطاعات اك ليپ لو خامني سي دا فاي دلو سي والو لو دغور اي جافي جافي nga xamni day dox ci contour suñu digënté suñu borom ñu top ko ya rabbana faqdilana alhajati xamna ni jam ñi dañuy amé aajo yo xamni yalla rako ko mëna fajj mu ñaan yalla mu fajjal ñu aajo yoy wa sharri kulli hasidin wa hasida ak képp ko xamni da nga iñaan sa xol bi dara xaju ci say pexé alhaj mari ma ngi ñaan yalla mu mussal ñu ci wa kaydi kulli kaidin wa kaida ak ko xamni bu soxorul tam dafa bari pexé yalla musul ñu ci ay pexem sayyid al hadji mari ñaanal nañu lool wa musulin bi din wal qira ak kep ko xamni da fay yaq jëme ci diine ji ak di jël ci diine ji lam soxla interim la ci dess mu baye ko ya rabbana ومجيب السقاوة لب لو خمني زي داي ورال تخيري شقاوة سكو عرب وخي موي تخيري كو ديرم سفارة كم سعيد موي كو ديرم عجانة كم مني نيان يالا مزل نيو ديرم سفارة وصلت بالله وبالكتاب دار بوكو نيان داي ام فوكو وير سيد الحاجي مالي يوي مانكو وير تي كاتنو كتاب الله تيري يالا بي وبالنبي مصطفى الأوابي مانكو نيان كي دولي مصطفى نيا خمني يالا موكو تان أواب موي سن دل واي تي خم خم أدوني بسم الله والمثاني مانكو نيان يالا تي بركة روم بوبو نيوا الله والمثاني أك بركة فاتحة وآية الكرسي ذي المعاني أدعو من ينيان يا الله بتاي تي بارك آية الكرسي والمعاني أجيم لامبو تي أي معنى وسورة الإخلاص ذي تمجيدي أدعو من ينيان يا الله بتاي بسورة الإخلاص بارك إخلاص أجيم لامبو وفاز من مات مع التوحيد يعني كيف كو خامني لي مجينا سي سبات بي موي توحيد دي إخلاص يا الله دا لا موسى ومن دعا به على اليقين yaqeen moy li ngay wax nga deggu ci alhaji malik ne ko deggu sa bop bo ñaané ci ñetti yi mala wax yalla nangul lako tijabbi marama min almatin lo mana sakku ci yalla dan la ko nangul ci barki ñetti yoy mula wax mujibu yow mujibu yow mi nangu commencé ko ci fat bi bismillah turu yalla bi ya mujibu waye mi ñaan yalla mu nangu ñu ci maani bi ayatu kursi yu ya mujibu ma ngi ñaan yalla nangul ñu ci ikhlasi sot ikhlas mo rab indi ñetti mujibu comme nim indi ñetti ayat yoy ci kaw faqbal du'a wa jalil kharib ci barke ñett yoy mu la wax ma ngi ñaan yalla fajal ñu suñu aajo musal ñu ci suñu jaxare nas'aluka tasima bil qada'i ma ngi ñaan yalla ñu soobu ci ay ndogalam wa sabra and ak muñ wa rida and ak jot ngeureumam la dal bala'i ak bala bu meuna ñew bil mustawa mon koy ñaan ci barke yonentibi sallallahu alaihi wasallam safi kull al khalqi xamni mbidef yep yamal khiyam buñ jaxlé rasulullah rek mo le maram sabit ilahi mantiqi bil haqqi buñ démé suñ bammel kenn ku ne nga xamni buñ lay poser question da nga am problème ci barke mustafa yalla do nañ ci génné astasalati llahi wa taslimi tan ci barke yi gëna sell ci ay salatok ay salam ñaan yalla mu xop ko ci yonentibi sallallahu alaihi wasallam busira bit taslimi diko ñaanal ki nga xamni dañ ko bégalé bi tasnimi dafa bok ci turu aljana yi dex ya nga xam dañ fay naan ndox yoyé tasnim ci la bok wa alihi ñaan yalla mu bolé ci wa kër yonentib nañ ca naan wa sabil gharai di ñaan sahaba yi nga xamni ño andon ak mom bam metté ak bamu nexé yalla nañ ca naan ñum timit wa tabi'ina ak képp ko xamni da nga top sahaba wala nga top sunna yonentib sallallahu alaihi wasallam summa lawliya ak képp ko xamni
ni wali yu nga wala top nga sen gannaaw di roy sen sunna ya rabbana ngi ñaan suñ borom subhanahu wa ta'ala ya malik al kawnayn yow mi xamni kawnul a'la kawnul asfal lepp sa loxo la nek khina ilahi ngi ñaan yalla mu musal ñu sharaf at-tarayn ayu ñaari kawn yoy muy ayu jam aduna ak wal akhirah amatana allah yalna yalla fat ñu ñun ñepp ala dinin nabi and ak singam yalla ci dinu sayyidina muhammad shaykhina al-imam at-tayyibi way lam waxon ni beug sama tidiani dalay tax nga nek wali bo xamni boko di yalla dem aljana ñam shaykhina al-imam at-tayyibi motax sheikh bo bokku ci tariikham sa nga fexé ba sopp wa hubbi shaykhina al-imam at-tayyibi sopp sheikhna tidiani man na sofe jambe ak num manam wa hubbi shaykhina al-imam at-tayyibi sayyid al-haj mane la gatchale suñu wa tariikha bi nga ñuy top lu sa yere tilim tilim kenn do la wacc wa hubbi shaykhina al-imam at-tayyibi kon yoy bu la jafé na nga daw wëru ci bëgg sheikhna tidiani amina yalna bur nangou amina stajib duaana yalla yow mi nangou ñaan ñi ñaan nga nangou ñu suñu ñaan wala tuqay sayyid rajaana yaakar gi ñu am ci yow ba jox lako yalla bu mu tass narjul amana yawma la amana ñi ñaan yalla mi nga xamni bisu qualité ba ku wol am qualité pour dem aljana mo la ko may illa liman amanahu almaulana kero ku wol sa bop ba yaakar man nga bo demé ci kanamu yalla man na la jurel jafé jafé narjul amana yawma la amana kon dañuy jël suñu yaakar suñu qualité delok suñu borom subhanahu illa liman amanahu maulana ndax kero ku fa am amna bu lay yobbu aljana yang ko jëlé suñu borom subhanahu wa ta'ala illa liman amanahu maulana yalla mom moy ki nga xamni moy am amna pour musal la safara moy am amna pour mu duggal aljana illa liman amanahu maulana mom rek mo taxaw am sañ sañ pour atté lolu illa liman amanahu maulana ñepp nañ daw delu ci amnu suñu borom subhanahu wa ta'ala pour musafé ñu